asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp suñu seen YouTube bi di 94 Walfu Sénégal seen analyse chronique yi yoo xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di siyaar way leen di toppal 94 Walfu Sénégal abonné partagé seen commentaire ñu ngi nuyu ñëpp bàyyiwun kenn xol yi naqari na de voilà ma ne xol yëpp a naqari surtout patriotes yi daal xam naa ne nomination bii moom xam naa ne bu dee ñun de patriotes yu bëree bëri moom danañ wadd moom voilà patriotes yu bëree moom nomination bi moom buñ ko dindiwut yaakaar naa ne moom danañ pare ci projet bi moom voilà lii nag du sama wax sénégalais yi la waaw tolluwaay bi la parce que nomination bii moom kontaanun ci ànduñu ci sax te xam naa duñ ko bàyyi mu jàll voilà léegi nag bi ci des mooy bari na ci ñoo xam dañuy wax ne wax dëgg yàlla ñun xeex bi nga xam ne moom lañ doon xeex dafa mel ni ñii dañ koo fàtte wuñ ko de xam nañ ko bu baax a baax voilà léegi daal mbirum CV la ñuy wax mbirum diplôme mbirum xam-xam ak ya ci aju voilà parti bi ñàkkul moom ay borom xam-xam xanaa voilà ndax li ngay jëlee nit koo xam ne ma nga ca àll ba xam nga Canada la nekkoon xam nga te dèjà bu dul dara sax maanaam sénégalais yi ñooy réclamé ni maanaam ki ak màggat la mënut a yóbbu fenn Sénégal ak màggat du xob daas la moom li ko war mooy mu dem ca kanamu njabootam toog ci ak njabootam jaamu yàlla moo ko desee voilà moom xam naa ni comme ñu bari dañuy wax ni comme fal nañ ko ba pare te 600 la war a toog juróom-benni at gars yi nee na waxuma la juróom-benni at waaye juróom-benni fan dong dafa ëpp voilà juróom-benni fan rek dafa ëpp woon wala nag juróom-benni at sénégalais yi nag wala boog patriotes yi nag yëngu nañ moom dëgg yàlla seen xol naqari na de buñ leen ko waxee buñ leen ko waxut bu ngeen ko xamee bu ngeen ko xamut patriotes yi nga xam dañ leen doon jàppale ci xeex bi depuis 2021 mën naa ne sax 2019 ba 2025 maanaam patriotes yooyu noonu ñu ci bari fi mu toll nii dañoo découragé wu de voilà dañoo découragé wu ndax lii nga xam ne nii wax dëgg fa yàlla teg nañ leen ko dafa mel ni maanaam liñ doon xeex lépp zéro la voilà patriotes yi loolu lañ wax voilà ñu ci ëpp ci sénégalais yi voilà xam nga am na ay nomination yoo xam bu ngeen ko defee du ngeen dégg benn patriote wax parce que dañuy xam ne lii lu jaadu la mais kii maire bi fii la nekkoon vidéo am yaa ngi fii amul lu mu traité wul Ousmane Sonko amul lu mu ko waxul maire bi Macky Sall la àndaloon te maire bi yemul rek ci Macky Sall boo xam naa ne bu nu gëstoo dëgg maire bi da nga xam ne kii yàgg na ci politique soxlawul nag sénégalais yi ne soxlawul ñii ngeen di nominé maanaam sénégalais yi ñoo ko soxlawul dañ leen a soxlawul maanaam am na ci ñoo xam ne ni sénégalais yoo xam dañuy wax ne maanaam képp ku taq ci APR buñ ko nommé fii mooy ñoom pare nañ ci projet bi voilà parce que loolu mooy système bi ngeen doon xeex kan jóge fi système bi mooy dellu si waat kan buñ kenn waxti waxi système loolu nag sénégalais yi ñoo ko wax sénégalais yi nee nañ système bi ngeen doon xeex ni Sénégal depuis 1960 ba léegi ñu gëm loolu noonu ba pare wëlbatikuwaat di delluwaat ci système bi di leen jëlaat te ñii bu ngeen leen nominé bay wa ngeen xam ke bu baax a baax ñii bokk ci APR rek ancien système bi bis bu ngeen leen nommé ñoom am nañ fulla de voilà comme nommé nga ko ba pare moom it buy nommé waat ay gars yi démbam lay nommé waat dugal leen fa mu nekk te loolu da leen di dooleel te bu leen fàtte ne local yaa ngi ñëw attention local yaa ngi ñëw xool leen bu baax a baax li ngeen di def sénégalais yi kenn moomu leen de sénégalais yi moom lii rek nga maanaam lii kese moo tax ñu mën laa jàpp saa su nekk mooy chaque jour ñoom li ñu bëgg dee leen ko defal parce que sénégalais yi tamit ñooy pouvoir bi de sénégalais yi ñooy état bi de sénégalais yi ñoom ñoo tax tey jii ngeen mën a toog foofu noonu di diriger de voilà bu du woon sénégalais yi loolu du ngeen ko mën de ministre yi nga xam ne ni sa waay dañ leen a nommé ba pare ñuy wëlbatikuwaat di dem di jëliwaat ancien système di ñu ko indil ak di leen ko proposé dee leen càmbar ñooñu bu baax a baax ba xam leen bu baax a baax parce que ministre yi nii am na ci ministre yoo xam ne sa waay sénégalais yi gëmuñu leen voilà sénégalais yi gëmuñu leen de voilà parce que ñoom ci seen jëm bopp boo leen xoolee ak ni ñuy doxalee da nga xam ñoom gëmuñu seen bopp ba sénégalais yi di leen gëm loolu moom sénégalais yi ñoo ko wax nañ ko xam bu baax a baax kon nomination yi dee leen ko xoolaat bu baax a baax ñun teguñu leen fi rek ngir yi def li leen neex parce que ñun buñ jàddee yoon da ngeen ñuy wax yéen bu ngeen jàddee yoon dañ leen di wax loolu mooy dëgg yéen mun leen a dem sans ñun it mënuñoo dem sans yéen réew mi nag ñoo ko bokk bu nu sañoon réew mi ñun ñëpp kenn ku ci nekk di ca gis sa bopp bu baax a baax ba mais am na yoo xam ne sax day tax sax nga fàtt yéen fi mu toll tey jii li ngeen waroon a teg lépp ñuy wax ci loolu muy dox waaye tey jii daanaka mën naa ne loolu
kenn du ci wax parce que dafa am nomination yoo xam ne boo xësee ba def ko jeex na dootuñu gisati sax li nga def xoolal seen mbale mi ngeen doon bale set setal beeg yooyu gars yi nee na set setal bi jëratu parce que yéen da ngeen setal ba pare dañuy setal ànd ak yéen setal ba pare ngeen jëliwaat ña nga xam dañoo tax mais dèjà ñoo xam dañoo bokkoon ci gouvernement Macky Sall ñun ñoo leen sanctionné ba jëlee leen fii yéen ngeen jëliwaat leen pour indiwaat leen ñu nekkaat suñu kanam quoi dirigé waat mais loolu kenn xamul lu muy nuru ma ni Sénégalais yi daal nee na comme nommé ngeen ko ba pare xaw ma général xaw ma waaye nee na comme ñoom mënatu leen koo dàq tas leen général loolooy dëgg te xam naa ne nomination bi moom bu jàllee dina jàll de waaye bu jàllee xam naa ne patriote yi baree bare moom génn nañ ci projet bi moom loolu moom daa bëgg mu leer naññ moom waaw patriote yi baree bari nomination maire bii bu jàllee patriote yi pare nañ ci projet wala ñu ci ëpp ci patriote yi pare nañ ci projet bi te patriote yi nag attention dañoo am solo ci projet bi ndax chaque jour saa su nekk ñoom muy guddi muy suba muy chaque jour saa su nekk ñu ngi werante ñu ngi indi wala ñu ngi améliorer lii di projet bi voilà di leen ci jàpp ñu leen di xas ñu leen di saaga lépp waaye loolu yëpp rek ñu jëlee ko tege ko ne leen ngir jàppale leen ngir projet bi réussir mais nag comme yéen ñii nga xam ne yéen war a doxal projet bi nekk ci kanam ngeen war ñoo jàppale di ñu déglu comme niñ leen di dégloo ngeen jël ay nit yoo xam ne wax dëgg yàlla soxlawul loolu moom xoolal bu ngeen ko xamee bu ngeen ko xamul maire bi ngeen nominé def ngeen ko ba pare de waaye soxlawul bëgguñu ko loolu sénégalais ya ko wax sénégalais nañ bëgguñu maire bii espoir yaa ngi fi yor ay CV nekk ay xale du dañoo wax ne am réew ay xale koy mujjee voilà réew mi xanaa amul ay xale ñu encouragé leen seen diplôme yooyee noonu ñu encouragé leen ci bu baax di leen dugal ci poste yi ngir ñu mën a xam ni kon lii ñuy wax ni voilà su ko defee voilà mais jëlaat ay anciens yoo xam ni sa waay lu ne def nañ ko ci nguur mënuñu dara xamuñu dara yóbbuwul fenn réew mi ñu indi leen tegaat leen ci suñu kanam mais loolu sa waay sénégalais yi ci boppam ñoo ko du def moo tax panel yaa ngi toj waaw groupe WhatsApp yi ñu ngi toj TikTok beeg Facebook foo dem patriote yi seen réaction da ngay xam ne ñii kontaanuñ ci nomination maire bi nga xam ne dafa xubb daas loolay dëgg voilà maire bi tamit xam nga moom bu fekkoon sax nit la moom mënoon na ni sax naa démissionné parce que poste juru ko mais duñ ko def ñoom pouvoir rek a leen ñor voilà ay privilège rek a leen ñor duñ dem jaamu ji yàlla xam na maire bi wax dëgg fa yàlla moom bu xoolee bu tëddee ngeganaayu dana xam ne moom mii wax dëgg yàlla mag la voilà na bàyyee xale yi ñu doxal man naa démissionné fal nañ ma voilà ci sama compétent am nga ko wala amoo ko ñun lijjantiwuñ loolu waaye en tout cas maanaam liñ bëgg a xam mooy sénégalais yi daal sa waay ñoom lu ngeen mën di wax lu ngeen mën di def voilà dindi ngeen nomination bi dindiwu leen ko sénégalais yi bëgguñu loolu moom bay bu ngeen teel koo xam bu baax a baax a baax te projet bi nag attention gis nga patriotes yi dañ ci am solo de voilà te xam naa ne local yaa ngi ñëw bàyyi leen xel bu baax loolu te gis ngeen ñii ngeen di fal nii ñu nekkoon ci ancien système bu ñëwee ak ñu am ful la seeni gars yi la ñuy fal bu ko defee nag day non sama waaj xoolaat leen bu baax a baax li ngeen di def voilà parce que nag wax dëgg fa yàlla réew mi ñoo ko bokk ku ci jàddu yoon rek ci ñun ñii kenn ku ci nekk nan la teg ci yoon loolu lañ wax te jub-jubal lañ wax jubbanti voilà lii ñu gis nag moom vraiment wax dëgg yàlla kenn mënu xam loo ko tuddee waaw dàq nañ ancien système bi fi jógee bëggatuñ kenn ku laal ci gouvernement bi voilà loolu kay yàgg ngeen ko dégg